asalaamaaleykum wa rahmatullahi alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi nag maa ngi jàkkaarloog taalibi Seydil Hadji Malick bi Abdou Aziz Aly Ndiaye turandoo Serigne Abdoul Aziz Al Amine Aziz ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. waaleykum salaam El Hadj maa ngi lay nuyu di nuyu mbokki Ndokh TV yëpp. di nuyu mbokki taalibe yëpp. di nuyu mbokki Thiawane. di nuyu nag xalif général Serigne Babacar Sy Mouhamadou Mansour. di ko ñaanal yàlla dëgëral ko yàlla kattanal ko yàlla yokk fanam te may ko wér. amiin yàlla ñaanal njabootu Seydil Hadji Malick yëpp di ñaanal tam sama sëriñ bu baax Serigne Abdoul Aziz Al Amine yal na yàlla yokk leeram. amiin yàlla ci firdaws bi kaw. amiin yàlla Abdou Aziz nga gëj torop ci scène bi Ndokh TV Tivaouane àddina bépp sax di la laaj ma dugalee benn vidéo ñëpp di wax ni vraiment Abdou Aziz ma bëggoon rek nga wax benn message bu ndaw ci ñi nga xamante ni say fans lañ ci di la xool ci Ndokh TV à tout moment boo fi gëjee rek ñu may woo di ma wax ni ma Aziz gëj na fi quoi. alhamdulilah maa ngi nuyu nag mbokki internet yëpp. mbokki Ndokh TV yëpp di leen jéggalu di leen baalu àq ci weeru tedd bi di weeru koor bi di leen ñaanal yàlla aussi yàlla sàmm leen yàlla nangul leen seen jaamu yàlla di nuyu mbokk taalibe yëpp xarit yi soppe yi ak mbokk yi ak ñi nga xam ne ñëpp ñoom ñoo bokk chaîne bi nga xam ni mën nañ ne njabootu Seydil Hadji Malick am na ci solo am na ci doole lool nga xamante ni gëj naa leen gis gëj nañ saafonte waaye ñu ngi leen di bàyyi xel xool yaa ngi gisee xool yaa ngi dajee la jox li ñu bëgg a xam exactement mooy Abdou Aziz social fan la la toppee. El Hadj xam nga ñun ay taalibe lañ bëgg a doon sax ndax li ma koy faral di waxee nekk taalibe yomb waaye yàlla mu ko yàlla def incha allah. Xam nga rek dama yaakaar ni nit su ko yàlla dénkee dara dénk ko aw des rek def ko séddale loo maanaam yàlla suñu borom mooy dénkaane yàlla suñu borom mooy joxe yàlla suñu borom mooy mayo képp koo xam ne yaakaar naa ne yàlla am na lu mu la dénk rek yàlla moo la gën a xam sa bopp maanaam jàpp naa ni yàlla def la séddale loo social nag ñëpp la war mooy ki am ak ki amul ki yàlla dénk ak ki yàlla dénk bu yëpp war nañ ko def ba tax na ñi ngi jéem ci kéemtalaayu kàttan li ñu yàlla jox yàlla nañ ci yàlla xiir ci ñu ko ci defal lu baax yàlla nañu yàlla xiir tam ñu ci jàppale suñu ay prochain yàlla nañ ci yàlla xiir tam ba mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ak mbokki dëkkandoo yi képp koo xam ne wërsëgam nekk na ci suñu loxo rek yàlla na yàlla dogal nga jot ko yaakaar nañ ne social lu am solo la ndax réew mi boo ci nekk ci gox wala ci communauté la nekk rek war nga bàyyi xel yi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw li may faral di wax rek lépp loo xam ne nit a nga koy def jëm ci social yàlla bu mu ci gis boppam yàlla bu daray àddina tax yàlla na yàlla kese tax yàlla na mbiru taalibe rek tax ndax nit ci mën nga dimbali sax sa moroomu nit te nit du ci am yoon nit du ko gis waaye léeg-léeg dafay faral di baax nit ñi di wane seen baax dina tax ñi ko daawul def di ko def yaakaar naa ni loolu rek moo ci illa bi looloo tax nit ñi di ko def waaye nit ñaa ngi def lu ëpp li ñuy wane te kenn du ko yëg nit ñaa ngi dimbali fa seen i moroom seen i nawle te kenn du ko yëg waaye loolu dafay baax jullit yi ak nit ñi di wane lu ñu def ci lu baax ndax ñu xam ne jullit li mu am te mu baax li mu am te baaxul moo waral ñu def social képp koo xam ne yaa ngi yëkkati sa moroomu jullit di ko jox nit ñi yàlla na la yàlla fay yàlla nga ci am fay yàlla suñu borom te yàlla boo ci gis sa bopp yàlla na yàlla gis tax incha allah. mais li ñu wax comme question bi ma posé social ci sa papa la jógee wala ci sa maam Alima jigéen parce que doon naa dégg jëflante yu mu daan jëflante ak Serigne Babacar Sy ci gàmm ma san jot. waaw xam naa ni nag li ci ëpp ñun comme suñu papa la ñu fekk jamono. ñun dañuy judd rek yàlla ñu fekk suñu papa di jàppale doomu aadama yi ci lu bare bare ñun suñu papa ñu koy ñaanal yàlla yàlla di jëm fanam yàlla yokk ko dëgëral moom njaboot bi yëpp suñu bàyyi Alé Ndiaye yàlla dafa def ni dañoo judd gis muy jàppale nit ñi di leen taxawu ci seen i ay soxla di leen taxawu ci seen i ay jafe-jafe te loolu tam ñu dégg ci mag ñi ni moom nañ ko jële ci baayam suñu maam Alima jigéen bi nga xam ni moom Serigne Babacar Sy la jamonoon teel woon ba Serigne Babacar Sy daan ko wooye Alima góor ndax daan wax ni jëf yi muy jëf du jëfu jigéen jëfu góor la boo kenn waxati Alima jigéen nañ koy wax Alima góor xam naa ni tam fa lañ ko jële ci suñu maam ñu koy ñaan itam yàlla yokk leeram te yàlla wanale ko Cheikh Al Khalifa ak njabootu Seydil Hadji lu baax daal xam naa ni li ci ëpp lu mën a wax ci li doon nekk suñu ay waajur mu jële ko nam ci ay waajuram muy Alima jigéen ñun ñu jële ko di suñu bàyyi Alaaji Alé Ndiaye yàlla na yàlla dugal fan incha allah amiin yàlla doxal mais dégg naa ci wéyu bëy ñu ne Aziz bi muy démarré metti woon na trop nekk na ambulant yanu na ay saak dóor na bopp fii
waaw loolu def na ko digg. wax dëgg yàlla ñun am nañ jaar-jaaru taalibe ndax bi ñu juddoo yàlla suñu borom def na ne bi dugg école jotee suñu waajur yóbbu nañ ñu dem jàngi bi dem daara jotee tam suñu waajur yóbbu nañ ci daara benn mu xaddam sëriñ Babacar bi mag ñu koy wax sëriñ moo Diop ñu koy ñaanal yàlla guddal fanam seen mur jóbbu daya bu daya beer yàlla yàlla guddal fanam nekk nañ këram jànge fa muy mu xaddamu sëriñ Babacar bi ñëpp xam yàlla na ko yàlla dëgëral amiin ñu jànge fa daara dal fa alxuraan jàng ci lu bare bari bi dem école secondaire jotee tam dem nañ jàngi jaar nañ lycée Limamou Laye jaar nañ banque islamique bi loolu jàllee tam def nañ dugg bi ñu amee l'âge de 18 ans ci lañ commencé liggéey commencé jànkonteel àdduna bi may démarré yaakaar naa ni maa ngi démarré ci benn tool bu nekk Pikine ma fa doon def élevage di fa def affaire poulailler dafa yar ay ginaar doon jéem a liggéeyal sama bopp maa ngi koy fàttaliku ci jamono yooyu en 1998 sama papa moom moo defaloon téeméeri junni commencé ci liggéey ubbi ci poulailler ci góorgóorlu ci suturloo moo fa defee première opération bi yàlla natt moo ci ginaar yi bari fi jaay ma am ci pertement deuxième opération bi tam yàlla suturaal ma xaw cee génn waaye ci biir génn bi dama ci boole woon di suqi ay ginaar ñu may fay ginaar fukki dërëm ginaar juróomi dërëm ba yàlla suturaal ma xaalis bi ma sama papa joxoon ma delloo ko ko sama papa jëlee ma foofu indi ma marché ti leen ci magasin en 98 ma ñëw di ko gérer magasin bu nekkoon foofu Medina boo sama papa daal ma fay 50 000 par mois ma téye ko di ci góorgóorlu ba en 99 yàlla suturaal moom ma takk jabar bi ma takkee jabar bi may takk jabar maa ngi fàttaliku sama papa moo ma joxoon 500 000 ma takk jabar waaye bi ma liggéeyee lu mat ay quelques mois am tuuti dama yëkkatiwaat téeméeri junni yooyu ñëw ne ko papa dama la delloo li ma joxoon mu ne ma lii lan la man ko bi may takk jabar dama joxoon téeméeri junni mun ma téeméeri junni yi kat képp ku doon takk jabar ci famille dem la koy jox ma ne ko man nag dama amoon yéene amoon sàkkuteef li may jox sama jabar même bu dee dañ ma ko jox man dama ko jàppoon bor pour mën la ko delloo dama la ko delloo fay la ko lu bor laa ko jàppewoon yàlla suturaal ma fin 99 ma am visa États-Unis dem Moodu ci dem Amérique ànd ak sama ay mag Masata ak Abdoulaye ñu dem Amérique bi ma fa defee premier voyage ma def fa 21 jours ma defee 21 jours jàng dëkk bi xam la fa xew ñibbisiwaat préparé wu. ñibbisiwaat Sénégal. ñibbisiwaat Sénégal. sa premier voyage aux États-Unis 21 jours nga def. 21 jours laa def ñibbisiwaat Sénégal. bi ma ñibbisee préparé wu dem def fa 6 mois. boobu 20 ans laa. yàlla suturaal ma ci sama premier voyage bi ma ñibbisee yàlla defal ma sutura ma ñëw jënd benn kër Géejawaay boobu maa ngi am 20 ans kër gi maa ngi ko jënd woon 20 millions jënd benn oto 405 à l'époque noonu laa commencé bi ma jógee loolu ma delluwaat Amérique deuxième année bi dem uti tuuti capital ñëwaat Sénégal ba en 2001 septembre 11 mooy temps yi building Amérique yi daal ma ni daal sama yéene mooy delluwaat Sénégal toog ma ñëwee dem centre commercial El Malick jënd fa ñaari magasin yoo xam ne Mamour Cissé bu PSD jant bi moo ma ko jaay ma benn bi loué ma benn bi ma nekk ci ba quelque temps yàlla suturaal moom ma jënd place bi ñu dendal yaatal ko suma rakk yëpp indi leen ñoom Baye Ali Mouhamed Babacar Ndiaye indi leen ñu ñëw ak nekk ak ñoom liggéey ak man noonu laa démarré yàlla suturaal ma am ay magasin biir Sandaga am ko Colobane am ko fu bari ci Dakar yàlla ubbiloon ma ci wàllu liggéey après may dem Chine dem Maroc Japon fu nekk ma dem fa di wuti bagage yooyu ay année 2002 2003 ba 2004 ma dugg ci làmb 2005 dugg ci làmb nekk promoteur bi ma nekkee promoteur nekk ci première année tëgg ay combat yu baax deuxième année ma tëgg Balla Gaye Bathie Seras tëgg Tafa Gueye Lac de Guiers Moustapha Gueye numéro 1 tëgg naa ko après sama papa nag tere ma dem moo sañ nga génne ci làmb ji ndax làmb dafa bari coow xale nga moo sañ nga génne ci laa génne ci làmb ji nag arrêté def année sabbatique 2006 7 8 ba 2008 yàlla def ba 2007 ma takk jabar ci laa takk Ndao Ndiaye sama deuxième femme en 2008 yàlla nattu ma natt li muy natt liggéeykat yëpp sama liggéey am jafe-jafe commencé am problème sama capital wàññeeku njàqare dugg jafe-jafe dugg mais ma xam ni nit ku nekk kuy liggéey yàlla moo lay teg natt ma am ci natt nag gëm ko gérer ko ak dignité ci diir bu gàtt yàlla jeexal ko en 2009 ma reprendre samay activité 2010 yàlla suturaal ma dugg ci wàllu alimentation boobu laa ko démarré bi ma ci duggee en 2010 yàlla suturaal ma xéewal ñëw
ma jënd kër Guédiawaye yi tabaxal ko sama première femme mu dëkk fa en 2011 après ainsi de suite 2012 ma tabaxal sama deuxième femme kër muy Nogay Ndiaye bi tey mu dëkk Foire yàlla di ma suturaal ci xéewal ma tegu fi ma war suma waajur teg conseil bi ma jox ak li ma sama sëriñ daan digal muy sëriñ Abdoul Aziz Al Amin nga xam ni ci jafe-jafe ak ci lu mu mën a xew dafa ma daan wax nag ànd ak sa dignité ànd ak sa ngor li ñuy defal taalibe ñu ngi la koy defal muy ñaan li ñuy taxawa taalibe ñu ngi la koy defal mooy encadré la mu encadré ma ak suñu ay waajur ba yàlla suñu borom tey fii ñu egg si tey ñu egg si ci ndimbalu yàlla ak mbaaxam wax dëgg yàlla suñu ay waajur ci ndimbalu itam sëriñ Abdoul Aziz Al Amin ci wàllu ñaan mu taxawal ñu lu jafe woon lu nekk yàlla sant yàlla subhanahu wa taala message bi ma ci jàllale rek moo di ndaw ñi ñu xam ne àdduna jarul yàkkamti ku ne di nga am parcours te ci biir parcours bi dafay am ay jafe-jafe yàlla mën na la ci natt yoonu ndaw noonu lay bindoo léeg-léeg nga am ay teq-teq man ci li ma lay wax nii en 2008 dem naa ba amu oto bu ma dawal 2008 bii 2008 te bi may liggéey commencé 2001 sama liggéey demoon na ba ma am capital lu ëpp 500 millions ma dem ba amatuma oto bu ma dawal dem ba dëkk ci appartement di ko fay yàlla mooy nattoo noonu ni ma gëm ni natt dafay am ci parcours ma takkaat suma ndëkk amaat suma dignité ba traversé ko ba yàlla suñu borom tey maa ngi sant yàlla bi may démarré liggéey El Malick magasin bi ma nekkoon 4 mètres carrés la en 2001 magasin wu 4 mètres carrés la amoon yàlla suñu borom suturaal na ma ci mbaaxam ci kattanam ba fii ñu toll ci 2021 damay am problème sax fu ma def sama ay voyage entrepôt yi ma yàlla denc topp na 5000 mètres carrés ku démarré ci 4 mètres carrés di liggéey am ay jafe-jafe yi jeex yàlla continuer jàppale la suturaal la ba tey nga am entrepôt yokk 5000 ba 6000 mètres carrés kon nga xam ne ku muñ ak ku góorgóorlu ak ku gëm sa bopp yàlla dina la suturaal. xanaa loolu mooy li sëñ Abdoulaye doon wax naan xaw ma jàmbaar ku yàlla dimbali rek a fa nekk. yàlla suñu borom day dimbali jàmbaar day yombal jàmbaar liggéeyam loolu daal li ma ci wax mooy ndaw ñi bu ñu yàkkamti nañu jàpp bañ a bàyyi àdduna ay jafe-jafe la àdduna ay jaar-jaar la àdduna ay métit la waaye ginnaaw métit boo gis bànneex moo ciy topp yàlla suñu borom nag ku mu narta fay du la liggéeyloo ba tax na lii laa ci mën a nett la ci suma jaar-jaar la boo xam ni comme ni ko ndaw yépp di jànkoonteel yàlla dénkoon na mu tuuti teraanga ma xëy ñàkk dem amatuma oto bu ma dawal kon Aziz amoon na teraanga jékki-jékki ñàkk ko carrément. waaw li nit di jànkoonteel ci àdduna lu ci bari yàlla suñu borom teg na ma ko nattu wax dëgg yàlla su ma waree te boobu doo mag. du ma mag yàlla moom mosul daal à l'âge de 20 ans fekk na ma am kër bi jafe-jafe yi ñëwee yooyu yëpp jaay naa ko dem naa ba amatuma benn titre foncier aw ma benn kër dem naa li gën a terre à terre ci nit lu mu daan am mooy oto dem naa ba oto bi ma amoon sax jaay naa ko dem naa ba su ma daan ayee ji jamono boobu ñu nga fekk juste may doo takk jabar xam nga esprit Sénégal wala yàlla defee nga takk jabar juste après rek jafe-jafe ñëw nit ñi dañ koy interpréter jabar première femme wala deuxième femme waaw jabar bi mu takk la xëy na jigu ko xëy na wax dëgg yàlla waru ko woon takk daf ci dugg te mënu ko ma ànd ci nag ak sama ngor ni man ak moom ba yàlla soppi jamono wala man ak moom ba ñu continuer ci jafe-jafe yi gëm googu ma ko gëm yàlla dem na ba soppi ko tey la ñu jafe woon lépp yàlla mi ngi ñu koy yobbal Allah bon dem nañ ba am nañu suñu ay kër yi bopp am nañu suñu ay oto yi bopp am nañ lépp te kooku ñu ma doon wax ni ma tey waroo ko woon takk attanoo ko mënoo ko woon yàlla suñu borom suturaal na mu ba lu bari tey maa ngi koy am ci kanamam yàlla moom ñu suturaal loolu aussi beneen leçon la bu nit ñi di xamee ni natt suñu borom la léeg-léeg yu mel nii arrivé la ñu giñ ko ki nga takk sa soxna loolu dama ciy jàngale rek ni nit ñi bu ñu yàqante nit dina takk jabar jafe-jafe ñëw ñu ni la waaw jabar ji nga takk waroo ko woon takk jabar ji nga takk attanoo ko mënoo ko man bi may doog a takk deuxième femme appartement laa jëloon di fay 175 tey ku ma loué woon premier appartement bi chantier yi ma am yëpp moo may defaral vitre yi moo ma koy defaral muy su lay jaaj di nit ku baax nga xam ne yàlla suñu borom dafa noppi Allah bu jafe-jafe ñëwee buñ ko jiiñ suñuy jabar
bu jafe-jafe ñëwee buñ ko ji suñuy xarit ay nattu la ñu am kuy dund di nga jànkonte ay jafe-jafe ndaw bu ne di nga am jaar naa fi ndaw di jaar xëy na nag Sénégal li ci ëpp moom façon arrivé rek la ñuy xam waaye di nga dem ba ay jafe-jafe yoo xam ne di nga xëy doo am sax dépense dam naa xëy billaahi wallaahi denc naa lu ma dunde waaye du ma gàñe lu ma dunde loolu nag wax la ci li ma denc laay génne pour dafa dépense waaye daan naa xëy sax du ma am junni bu ma dépense mais daan naa dencoon naa loo xam ni mënoon na ma téye temps tuuti mais bu jafe-jafe yi continué woon dana métti mais moo ànd ci ak dignité rek sant yàlla bu ma daan aya ji géej waaye sama kër papa fi sama première femme nekkoon taxi laa doon jël mais dama ci ànd ak dignité daan naa sol benn t-shirt boo xam ne 1000 francs lay jar chaque jour ma koy sol bu ma ko solee ba mu tilim ma jënd beneen ba 1000 francs nangootuma woon sol yére ni daal fi ma toll takk suma ndigg góorgóorlu liggéey rek laa gisoon solution te yàlla suturaal ma te jafe-jafe yi ñëwee tam bi ci gënoon na yéene fekkoon na ma am visa États-Unis ma préparé wu ñu damay delluwaat États-Unis nekkaat moo sama yaay ji bu baax yi yaa ngi ko jël jóg bi ma waajee di dellu daf ma wax ni ma soo demee dafa mel ni da nga daw am jafe-jafe dafa am te man juruma doom di daw su ma jekkoo sa passeport dama koy xotti toogal fii nga dékku jafe-jafe yi bànneex moo ci topp te su lu woon yaay ju baax ju ma téye heure bi nekkaat naa immigré nekkaat naa ci alal waaye conseil la ma jox ma jël sama passeport denc ko gëm ni ci ginnaaw jafe-jafe yi bànneex moo ci topp loolu moom fi téye kon ñun dañu am waajur jàngale bi nag moo di jafe-jafe day am bànneex moo ci topp bi ci topp mooy bu la yàlla boole nit muy xarit wala soxna bu jafe-jafe ñëwee bu ko ji bul yaakaar ni moom la bi ci des moo di nit day am kilifa su ma déggalul woon sama ndigalu yaay kon heure bi maa ngi woon ci yeneen i réew waaye réccuuma conseil bi ma joxoon ngir ma toog fii ba yàlla suñu borom ni muy suturaal may ñaan rek sutura boobu yàlla na sax te yàlla na continuer li may ñaan rek mooy yàlla bu ñu àdduna dab ba ñu gis suñu bopp yàlla bu ñu bew yàlla bu ñu reew yàlla bu ñu naagu xam ne yàlla suñu borom rek moo fi nekk mooy joxe mooy xañe ñun li ñuy ñaan te bëgg ko ci suñu àdduna mooy nekk dëgg-dëgg taalibe Cheikhuna Tidiane nekk dëgg-dëgg taalibe Seydi El Hadji Malick nekk taalibe Seydi Babacar nekk ay jaamu Seydi Abdou Aziz Al Amine yàlla nañ ko yàlla def di nekk nag ay taalibe Seydi Babacar Sy Mansour bi nga xam ne tey moo fi nekkal Seydi El Hadji Malick ak waa Tiwaawan yëpp ñu ngi leen di nuyu di sant ñëpp di baal ñëpp ak kàddu gi nag su dee am na lu ci dëng rek man seen moroomu jàmm xewu bii la soo amee lu ci jóg rek yàlla suñu borom moo ko doxalee noonu wasalaamaaleykum wa rahmatullah. mais daaw am na ay affaires yu baax yoo defoon ci koor gi. parce que tey jii laa la tuddee l'homme social quoi. waaw bu ma yëgee di dégluwoon sa anniversaire. waaw dëgg-dëgg nag bi koor gi doog a démarré. fa ñu dëkk nga xam ne mooy Géejawaay jàppale nañ fa 400 familles. jox leen ndimbalu koor bi ñu fa juddee dellu si waat nañ Géejawaay fanweeri daara ak ñaar ñoo fa nekk daara bu nekk ñu yëkkati fukki saako ceeb jox la ñëwaat nañ fii ci Tiwaawan li nga xam ne mooy cëru xalifa yi yëkkati nañ jox ko li nga xam ne mooy cëru suñu papa Maodo bu Alaaji Abdou yëkkati nañ ko jox ko li nga xam ne mooy cëru sëriñ Abdou Aziz Al Amine yëkkati nañ ko dinañ ko jox sëriñ Moustapha incha allah li nga xam ne mooy sama dëkku papa ñu liibas jël nañ fa téeméeri njaboot jàppale leen ci wàllu koor sama dëkku yaay fële ca Bawol muy jarnoori kaaj jël nañ fa 50 familles dimbali leen am na ñoo xam ne tam ñu ngi leen di dimbali ci rajo yi wala ci télé yi ñi nga xam ne dañuy am jafe-jafe ndogu tam ñu jéem bis bu jot ñu jox leen ay saaku ceeb ba koor gi jàll loolu daal la ñu fas yéene def di ñaan yàlla rek su gënee bari gën a law ci nag wax ni li ñu def lépp lu ci yiw yàlla nañ ko bokk ak ñëpp lépp lu ciy safaan yàlla la ñu dal kenn li ñuy ñaanaat yàlla rek mooy li nga xam ne def nañ yàlla buñ ci gis suñu bopp waxuñu ko ngir ndamu ci waxuñu ko ngir bàpp dañ ko wax ngir joxe exemple rek naam nag duñu modèlu kenn nit ki mooy tànn modèlam mooy tànn idolam mooy tànn ki ko doy waaye yàlla yàlla def dëgg-dëgg taalibe yàlla yàlla def dëgg-dëgg taalibe Seydi El Hadji Malick wassalaamu aleykum wa rahmatullah
jërë ngeen jëf mbokk yi mu ngi noonu Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV ki ngeen ma doon laaj Abdou Aziz taalibi Serigne Abdoul Aziz Al Amine bi moom leen indi laaj c'est juste rek pour wan leen ni leen yoonu ndaw du gaaw te àddina moom sunu borom noonu la koy bindee léeg-léeg nga nekk ci ay jafe-jafe fekk la ca kanam moo dàq li olof di wax naan sunu borom buy defar day mel ni kuy yàq noonu nañ ko jàngate pour jeunesse bi gën a daas seen jom gën a takk seen ndigg xam ni li ci kanam réewu li bët Abdou Aziz ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di ñaan yàlla barkeel ci barkeel Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh bi jërë ngeen